alhamdulilah rabbil alamin. tey dañuy ñëw ak yéen ci actualité bi nga xam ne moo am ci dëkk bi muy mbiroom soxna si nga xam ne wax nañ ne am na 52 ans, xale bu góor bi am 22 ans. beneen bi tamit mooy 31 décembre bi ci njëkk mooy actualité bi luñ nemmeeku ñëpp di wax mooy mageel gi nga xam ne moom la ko soxna si mag, waaye li ñuy yaxal mooy lislaam waxut bu leen takk mag, waxut tamit bu mag takk xale wala bu xale takk mag, waxul loolu. ndax ñun Sénégal nemmeeku nañ ne paa bu màggate sax day faral takk xale bu ndaw, te it dangay dégg ñu ne ko booy takkal xale bu ndaw. gannaaw loolu kenn mënu cee wax, kon gune gu ndaw bu takkee mag, gune gu góor gu ndaw bu takkee mag nañ ci màndu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a def. Xadijatu bi ko yonent bi di takk, Xadijatu 40 ans la am, yonent bi 25 ans, kon mag yeewoon na ko lu bëree bëri. te it bokkut ci farataay, bokkut ci arkaanu nikaa, mooy farataay sëy ku góor ki mag mageel gu bëri wala ku jigéen ki mageel gu bëri, loolu bokkut ci farata yi. farata yi mooy ñaari way dencante yi ci boppam suñ dajee juboo fonk la, can fonk la, wali mooy kilifa ndaw si boppam mantu maye boppam, il faut mu xam kilifa gu ko maye, muy ñett. ñeenteel bi mu nekk maanaam seede ñu xam ne dañuy màndu te dañoo dëppoo si diine. loolu mooy ponki sëy, waaye mageel bokkut ci. li ñu wax ci mag mooy mag suñ koy mayee nañ xaar ba mu d'accord, ba mu waxaal boppam waaw, loolu lañu wax ci mag. waaye bokkut ci comme ni ma gisee actualité bi di dowee ne ndaw si ku jigéen ku góor ki yaayam a baayam d'accord si, loolu bokkut ci ponki sëy. sa yaay sa baay yow ko góor ki d'accord si de, même sax yéen ñaar ñëpp seen yaay ak seen baay suñ d'accordu toon, ngeen am ñeneen ñoo xam ne mën nañ leen di seede si méngoolee si waliyu mooy wala seede ñaari way màndu, buñ ko xaatimee sëy bi day dagan. kon ñoom ñooñu mënuñ, maanaam kenn mënta sukkandiku ci ñoom pour ne sëy ba du dagan, ndax suñ gisee maanaam lu ñu bari luñ gën a wax mooy mageel gi nga xam ne moom la ko ndaw si mag. mageel gi nag du si dara, waaw du si dara. lii dara daal mooy ponk yi na dajee, mooy na nga joxe can 4 junne wala ñett wala ñaar. bi ci topp mooy na xam seede ñaari wuy màndu. bi ci topp mooy na am waliyu mooy kilifa goo xam ne dana teewal ndaw si, ndaxte ndaw si mëntu may boppam, il faut mu am kilifa googu nag mën na doon baayam ak yaayam, mën na doon magam, mën na doon jay jegi ñaaleem, moo xam ñi nga xam ne daal ñoo ko xilif. waaye jigéen mëntu maye boppam, mais góor nag loolu teguñ ko ci moom. kon buñ gisee polémique bi ci côté góor gi la, ay yaayam ak baayam, te loolu lislaam tuddul ne yéen il faut ngeen d'accord sëy bi doo ko mën a baax. kon d'accord nañ ne paa bi mën naa takk xale bu ndaw, ku si nekk tey d'accord nga sa papa takk xale bu ndaw. waaye léegi lan moo tax moo leen du nangu maanaam gune gu góor gu ndaw takk meer, wala mu takk koo xam ne moo ko magi at. kon loolu am na bànneexu bakkan tuuti. kon loolu jàll na. sëy daal su ponkee dajee rek nit ki bu mu xoolati li nit ñi wax, waaye na xool li lislaam wax. moo tax su ma amee lenn lu may dénk ndaw si ak ku góor ki mooy buñ topp internet bi di leen déglu, nañ déglu li kilifa yi wax. ñi nga xam ne ñoom li ñuy wax si alquran ak sunna lañ ko teg, nañ déglu ñooñ
ndax ñooñu kenn mënu cee kàddu ne la say wéeru déedéet say wéeru ndaxte ndaw si dafa mag say wéeru ndaxte yaay ko gu góor ki ak yaay bàyyi ko jigéen ci d'accord ci kenn du génn bu wax loolu waaw kenn du génn du wax loolu kon wax ji fu mu xam yëpp mooy ñi nga xam ne jànguñ xamuñ li ponki sëy dañoo jàpp ne boo magee rek maanaam mënoo takk déedéet ndaxte takk booy takk da ngay takk nag ku la te ne man tey su ma doon takk ñaareel du ma dem di takk koo xam ne nii daf ma kii damay xool ku am xaalis gannaaw bu ma ko bëggee dinaa xool ku am xaalis ma doog koo takk waaye dem nga ñàkk del takkaat ku ñàkk loolu d'accord ma ci man. beneen bi tamit polémique bi am na loo xam ne waxuñ ko waaye bokk na si loolu bokk na ci Xadijatu bi nga xamee ni Yonent bi koy takk Xadijatu moo pënaalal Màkka moo tax xoolal gis nga nu ko dimbalee kon nañ xool waaw amaana Xadijatu boo amutoon dara am loolu si xat Yonent bi du ko takk kon alal ku la tere loolu la isaara rek. beneen bi mooy 31 décembre ndaxte maanaam julli dana ko feetee wala du ko feetee xaraam na wala xaraamu toog ko ci jox sa njaboot xaraam na wala xaraamu yonent yàlla Iisaa li nga xam ne moom la aw nitam fas mooy doomu yàlla la kon 24 bi liñ cee màggal mooy si la juddoon 31 bi liñ cee màggal mooy si lañ ko ngénte kon ñoom ñaar ñëpp ay feet la yoo xam ne ñoom liñ ca fas seen pas-pas ak yéeféer la boo xam ne loo ci dundalee ci xalal dafay xaraam ndaxte bokk na ci yeneen yi yëpp problème ëllëg yowmal qiyaam moo tax bi mu juddoo yàlla da ko ñaanal wasalaamu alayya yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayyan noonu la ko yàlla wax jàmm yàlla nekk ci yow ci jamono ji nga juddoo ndaxte ba mu juddoo kaate yi fa am ak karaama ya fa am tax na aw nitam ne yàlla la yàlla nga ko ñaanal jàmm ci loolu ndax loolu du jàmm beneen ba mooy bis ba ngay dee timit mu ngi ko see ñaanal jàmm beneen ba bis ba ngay dekki nga xam ne dañ ko laaj na ko yow sa yaay ne lii nañ la jàmm ngay nekk ay yàlla foofu tamit yàlla ñaanal na ko fa jàmm kon nga gis ne am na ay problème beneen bi ndax nag loolu dañ ko feetee wala du ko feetee ñaari wàll si lay amee su fekkee nit ki ndaxte gis nañ 31 liy xew ku génn da nga xam ne am na li si xew ay ñaawteef ay sol yu bon ay soirée yu si organisé yaa ngi dégg bàyyi sa njaboot muy génn di booyu fu ko neex dem bu dee dangaa bëgg da nga leen toggal si seen kër ngir bañ ñi génn doxi loolu dara nekkul ci loolu dara nekkul ci boo da nga kaa war a def ngir bañ maanaam ñi bokk ci mumbaay ba waaye jël sa njaboot feetal leen ba pare toggal leen dellu bàyyiwaat leen ñi dem defi li nga xam ne moom la maanaam yéeféer fi di def di organiser ay soirée dem ci ay baal yow sa togg boobu nga togg ak feetal nga leen di feetal dafa xaraam ndax passeport bi nga pass rek moom la gars yi pas liñ cee bañ rek moom nga def beneen bi bu fekkee man dama koo def ngir ñekk samay njaboot téye leen ci kër gi pour bañ ñi génn suñu reeree dem nañ tëddi duñ taal pila duñ def dara duñ génn duñ dem soirée kooku moom ala kulli haalin lu baax la ndax du bis boo xam ne dañaa wax ne bu ci kenn rey dara loolu dara nekkoon ci waaye nag pas-pas biñ ci pas ni Iisaa yàlla la loolu mooy musiba bi kon mama daa nasara xaqala an koo xul waxul ma sinita bilasika wala alami li nga xam ne Baye moo ko waxoon ci jaamew ne li nasaraan yi woote woon ni seen yonent yi bu leen ko woote na ngeen wax lu leen neex si yonent bi waaye bu leen wax ne yonent bi mooy yàlla te yonent bi moo gën a kawe Iisaa foofu mooy sangu Iisaa kon lii la ñu amoon lu ñu leen doon indil seen mbokk la leen xarit bëgg Baye borom jàppandal képp koo xam ne dafa bëgg a def lu listixaar na jël numéro bi 77 060 38 02 dañ ko defal listixaar bu leer nañ ñi naka noonu def leen si YouTube bi ngeen affiché bëgg Baye borom jàppandal ngeen abonné foofu lépp luy dugal da ngeen ko gis beneen bi gàllaaju kër kaaraange njaboot lépp képp ku ko bëgg boo jëlee numéro bi incha allah soo jokkoo ñu da ngeen si defal xewal guru WhatsApp bi képp ku si bëgg a dugg jëlal numéro boobu 77 060 38 02 incha allah dañ ci dugg wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin